jërë ngeen jëf toxal élection locale du yomb ndax ñi nga xamante ñu seqoon waxtaan bi nekkoon si dialogue national bi kenn àndu seek sa moom li mu wax l'observateur ne ñi nga xamante ne kay ñoo nekk parti au pouvoir ñoom luñu d'accord mooy février 2022 l'observateur ne société civile bi kay nee na ñoom janvier 2022 mais ñi nga xamante ne opposition bi nee nañ décembre 2021 l'observateur xam njëkk l'observateur ne jamono ji kay moom élection locale moo war bombu bees pour ndax ay bi ñoom ñoom dañaa bëgg li nga xamante moo élection locale am pour ñi nga xamante ne ñu xool nan lay député yi di demee ak li nga xamante tam moo di président de la République nan la mën a demee l'observateur xam njëkk l'observateur ne jamono ji kay Macky Sall moom lu mu posé ko élection locale yi kenn mënu la wax nu mu toll surtout ko ñi nga xam njëkk l'observateur nañ tey ji sax sa lay projet bi am si teewaayu ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome moo na défendre boobu le projet si di ko ñi nga xam ne ko la waata nañ jant ma joon yi kay moom Antoine Félix Diome moo woon d'accord jël li nga xamante ne moo ndogalam na élection locale day am tey day am ëllëg si di ko ñi nga xam ne ko la waata mais jamono ji kay boo xoolee ministre de l'Intérieur moom dafa mel si président de la République de dépendre l'observateur xam ne ko la waata nañ jamono ji kay Macky Sall dafa woon def lu Abdoulaye Wade defoon ndax ba affaire yu coow li booy dafa toppoon ki nga xamante ne moo di ministre de l'Intérieur fal ko keneen ki nga xamante ne bokkul fenn l'observateur nañ moo tax gaay bi xaalis Macky Sall mu def loolu si di ko ñi nga xam ne ko la waata nañ jamono ji kay moom élection locale dafa mel ne li tax sax moo gën a bëri coow li gën a bëri coow li gën a yëngatu moo ñoom Dakar luñu xëcc si di ko ñeneen ñoom waa parti Ousmane Sonko mooy waa Pastef ñoom ñi nga xëcc Dakar Khalifa Babacar Sall ba tey moom mu ngi def ay tournée Dakar ndax moom ne dafa bëgg daal postom foofu noonu sa Dakar dafa bëgg a jaayab jëlaat ko si di ko ñi xam ne ko la ñi nga xam ne ñoo di waa PDS moom ñen neen waxuma na Dakar mais ñoom fépp lañu pare ndax ne ñoom fépp lañu bëgg a bamaas l'observateur xam ne ko l'observateur nañ loolu ko dañuy wax ndax 580 millions mënuñu ko jël si di ko ñi xam ne ko l'observateur nañ jamono ji kay moom élection locale yi moom jamono yi moo nekk mbamb li moo nekk wax di danga coowal ci bëte ba si di ko ñi xam ne ko l'observateur nañ jamono ji kay moo tax ñëpp delluwaat si wax Maître El Hadji Diouf Maître El Hadji Diouf avocat ji sax moom waxoon na ne moom moo toog wi ñëw foofu noonu sa président de la République moom Macky Sall moo waxoon ne bëggul gis ay élection fii ak 2024 l'observateur nañu moom Maître El Hadji Diouf waxoon na ko si Sen TV waxoon na ko si TFM ndax boo xoolee si tànk yooyu lañ nekk ndax élection locale li ñu ko posé gut kenn mënu la wax nu mu toll l'observateur nañu bi baakay bu ñu ko posé jàpp 2022 mën nañ dem ba 2022 ñu posal ko si di ko ñeen ak l'observateur nañu bi kay dee boo ñu bàyyi fi nga xamante ne moo di Maître El Hadji Diouf xel ndax li muy wax moom bokk na si Benno Bokk Yaakaar l'observateur xam ne ko l'observateur nañu jamono ji sax doon na Maître El Hadji Diouf wax na ne moom mooy nekk président 2024 si di ko ñeen xam ne ko l'observateur nañu jamono ji kay l'élection locale yëngu fi nga xamante ne moo di Podor moo gën a yëngu dem l'observateur nañu ki nga xam ne moo nekk Maître Oumar Youm ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo démb yëngal nañ Podor bu baax a baax ndax wane nañ ne ba tey moom Podor li nga xam ne moo di titre foncier président de la République l'observateur nañu démb kay Podor lu fa xew moom kenn mënu la wax nu mel surtout ko ñeen nañ moo tax ñu dundoon état 14 seen thème ndax dañaa bëggoon li nga xam ne ñoo waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR bi ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd ñu moo def seeni tuub na ndax kon buñ ko defutoon rek kon gars yi dañ leen ŋàññi ndax buñ ko def dañ naan mbas ñoom ñu aay li nga xam ne moo di rassemblement kon dañ koy def moo tax président de la République santaane woon ñu yëkkati li nga xam ne moo di état 14 seen thème surtout ko ñi nga xam ne l'observateur dem seeti coach Aliou Cissé mi nga xamante ne gannaaw ba mu yowee Sénégal léegi l'observateur nañu bi mooy ay cours commencé na dal kom surtout ko ci nañ Sénégal kay commencé nañ kaa ŋàññi ak Sénégal équipe bi mu yow l'observateur nañu jamono ji sax ba ñu dem li nga xamante ne moo di coupe du monde 2018 ñu bokkoon nañ Sénégal mën na jël coupe du monde bi te kay Sénégal sax gën toon match de poule mais ay carton moo ñu toogal l'observateur nañu Aliou Cissé kay dem ji dernier sànni tam la ndax bu nga xamante buñu génnee si qualification coupe du monde 2022 foofu noonu sa kara l'observateur nañu Aliou Cissé moom bu dee bu qualifié moo xam ne doon buub ay newam l'observateur nañu indiqué Aliou Cissé Sénégal ndax dañ koy ŋàññ ndax lu muy wax ne du tal jël fii jour du tànn fii jour ndax si di ko jénee loolu noonu Aliou Cissé def du wóolu ko su tey du wóolu ko su ëllëg si di ko jénee l'observateur xëy si wax Sadio Mané waxoon na ñoom bu ñu pertoon contre espoir yi ñoom war nañaa taxawaat